dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 dossier Ousmane Sonko Adji Sarr moo ngi bëgg a soof sénégalais yi kon jot na bu baax Ciss Mamadou Maham Diallo def ci li nga xamante ni mooy farata dossier bi ba mu leeree yàgg na ndaxte kat Adji Sarr mii moo nu waxoon ni dafa ëmb yaakaar naa ñu ngi ci 21 mois ba tey gisaguñ doom ki nga xamante ni moo doon liggéey ak Adji Sarr wala moom la Adji Sarr doon liggéeyal di Ndeye Khady Ndiaye seede na nee na li Adji Sarr wax du dëgg boroom këram bi nga xamante ni suur bi Ousmane Sonko di ñëw ci kër ga ñoom ñoo fa nekk ndoon ñoom ñaar nee na li Adji Sarr wax du dëgg waaye soxna si nga xamante ni mook Adji Sarr ñoo newoon ci salon ba bi Ousmane Sonko koy maasé wu nee na li Adji Sarr di wax du dëgg waaye femme bi nga xamante ni moom la Adji Sarr doon njëkk liggéeyal nee na li Adji Sarr wax du dëgg docteur bi nga xamante ni moom lañ yóbbu woon Adji Sarr ngir mu defaral ko certificat médical nee na Adji Sarr ba mu fay ñëw kat ak fan yi ci topp yëpp ji seexul ak kenn lenn wante ci capitaine Touré bi nga xamante ni mooy yoroon enquête bi nee na li Adji Sarr wax kat wala rapport bi neen doon koo falsifié kon lii bu leerul dossier bi lan moo koy leeralal dafa jot rek sénégalais yi noppalu jublu ci li nga xamante ni mooy seeni farata te bàyyi dossier bu ñàkk fayda dossier politique complot bi nga xamante ni depuis 2021 ñu ngi ni ciy bëgg a raye waaye di waxit yenn journal naafeq yi nga xamante ni ñoo ngi ci réew mi fan yee dossier bi Baye Mbaye MC génn na wax lu aju ci audio yi nga xamante ni moom la yóbbu woon ci juge Maham Diallo bi ko Baye Mbaye waxee xëy samedi mën na ni ba fi ñuy wax ak yéen ni amul benn journal boo xamante ni wax na ci wala mu bind ci wala boo gisagun ko waaye naka Adji Sarr ñëwaati tey daal di ni kat bi ko juge bi laajee nee na ko audio yi nga xamante ni moom la Baye Mbaye yor Adji Sarr nee na loolee da doon piège kii di Baye Mbaye MC ñu xëy gis journal yi yenn journal yi daal di koy titré dem bay def sax comment Adji Sarr a piégé MC Niass nga xamante ni léegi Sénégal dem na ba journal yi ci ëpp léegi ay naafeq lañ li ñuy wax gëmatuñ ko wala boo xaj na dañ leen a jënd wala lu demee noonu waaye Adji Sarr nekk lu doy waar itam comme moom Adji Sarr jamono jële ci ginnaaw def na ak kii di Kaliphone benn live Kaliphone laaj ko ni ko ndax Baye Mbaye MC audio yi muy wax am na waaye ba fii ñuy wax ak yéen ku seetaanaat vidéo bi Adji Sarr tontu ko benn tontu bu leer lim nga xamal mooy Baye Mbaye MC sama kilifa la wax noonu naxasandang ba génne ja wax ja waaye moo laa bettu ndax waxoon na ni kat instant yi Adji Sarr ñu ngi koy tegal répétel naka la mën a laye ba gëmloo sénégalais yi ne kat audio yi nga xamante ni moom la Baye Mbaye yor loolu da ko doon piégé moom Adji Sarr mu ñëwati sax ni Baye Mbaye da koo doon diktak ak di ko laaj loo millions yu bari mu mel ni Adji Sarr dafa mel ni moom sénégalais yi lii nag dafa jot sëg ngir sénégalais yi jóg jëral mbir mi nag seen bopp léegi ndax mbir mi mu ngi bëgg a ëppi loxo dossier boo xamante ni saa bu demee ba naan kat mu ngay waaj a jeex ñu yokk ci leneen loo xamante ni day gën a lëndëmal xelu sénégalais yi kon jot na sëkk dossier bii ki nga xamante ni mooy juge bi mu jël ci ay responsabilité bu dee dañuy dem projet ñu dem projet bu fekkente ni dañuy yóbbu classé non-lieu ñu classé ko non-lieu ndax mënuñ sénégalais yi luy bëgg mat ñetti at ñu ni sonal ci ay dossiers yu ñàkk fayda te yeneen priorité nekk fi jamono ji nga xamante ni ñu ngi sàcc suñuy milliards yéen waroon a xeexee Covid 19 jamono ji nga xamante ni ñu ngi waxtaan ndax ay troisième candidature dina am ak lu demee noonu ñuy waxtaanaat ginnaaw ba nga xamante ni mbas mi jàll na nan lan mën a soxalee sunum réew ñu fàtt sénégalais yi ci ay dossiers yu ñàkk fayda yoo xamante ne ay dossier politique la dañ doon wax dossier judiciaire nan ko bàyyi ak yoon waaye dossier bi nekkatul sax mbiru yoon léegi mën nañoo wax ne léegi dossier politique la dafa jot sëkk nag ngir ñu wax li nga xamante ni mooy dëgg gi mooy dossier bi nañ ko classé nit ñi fàtte ko ñu àtte ci li ciy dëgg te dëgg gi yaakaar naa ñëpp xam nañ fi mu féete li ñuy wax nag du xalaatu kenn suñ xalaatu bopp la mën naa am jubul jërë ngeen jëf